seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. yéen ñi nga xam ne da ngeen jël yàlla dimbale na leen ba ngeen xàmmee kuy yàlla ba yéen ñëpp léegi seen jubluwaay yëpp mooy yàlla ak turu yàlla yi kenn ku ne ci yéen mu ngi njëkkalante di seet ban yoon la mën a jaar pour xegg ci borom bi subhaanahu wa taala moo xam xegg ak xuut warsak la moo xam xegg ak xuut xam-xam la moo xam xegg ak xuut soxna la moo xam xegg ak xam borom kër la moo xam xegg ak yar say doom ci lu baax la moo xam xegg ak say doom kenn ku ne téye ci mbir waaye yéen ñëpp dem ngeen ba gis ne kenn du fi jëriñ dara kenn du fi lor dara kenn du jëriñ kenn du lor kenn ku dul yàlla ngeen daw jom ci moom ñu tànnal leen ismullahi rasaax bu ko cee def ay émission xam naa bu kiyee ñu jàllaat ci beneen wax nañ leen ne rasaaxu nag mooy lu doom aadama fi muy juddoo ba muy dee ba bañ koy suulee hatta malaan moom sax ci warsëgam la lépp lu mu fi lekk lépp lu mu fi naan nelaw yi muy nelaw warsëg la xoole gi muy xool warsëg la téye gi muy téye warsëg la dox gi muy dox warsëg la wax gi muy wax ak nit ñi warsëg la lépp warsëg la loo génnee ci warsëg ci dundu doomu aadama moom ndoxayam loo ko génnee rek mu jeex kon tur woowu yàlla na àdduna yëpp xam ko moom nag mooy ki la warsëgal sa dund li tax ngay nekk fi ñu ne diw dem na te yow nga ne fi kon xam nga ne am na secret bu fa des la fa des noonu mu ngi tudd xayaa mooy vie bi mooy dund bi waaye mu ngi tudd rasaax bu la warsëgaloon bu fekkoon tàllalul la sa buumu roox ndi kon buum gi day dagg ndax ka dem du dara lu ñaari per la woon benn côté buum gi mu ngi ci loxo kii dund beneen bi mu ngi ci loxo yàlla bés bu yàlla diir ba jeexee rek yàlla dagg buum bi kooku dem fekk ji ko kon yow mi fi ne yaa ngi dund ci warsagu yàlla woowu warsagu woowu nag dong gudd fan dong jaroon na di liggéey ismullahi rasaax pour yàlla di alimenter sa roox di neexal sa dund di la may tawfiq moom moo ñu tëbb nag roox tëbb ñu bépp mu xawimaat li mooy li nga xam lépp nooy def ba jëriñoo ko kër gi lal bi soxna si moom it jëkkër ji doom ji marché ba la muy duggee marché lépp mu xawimaatul xaayaa yooyu mu ngi jógee ci ismullahi rasaax kër yi ngay dund oto yi ngay war avion yi dàll yi ngay sol mbub mi li ngay lekk li ngay naan alimentation bi façon bu mën a doon mu ngi bokk ci ismullahi rasaax hatta ahlul juhud ñi weddi yàlla sax yàlla xañul leen loolu da leen dugal ci rasaaxu moo yaatu rasaaxu tur wu yaayee noonu amul ci àdduna xamul koñ booy dem te doo ko fa fekk te mooy gën a fés moo gën a nekk zahir xam nga yàlla turam yëpp awalu la laaxiru zahiru baatin mais nag rasaaxu dafa ñëw nekk awalu mu njëkk ci doomu aadama bi nekk aaxiru mujj ci doomu aadama nekk zahiru feeñ ci doomu aadama yi nekk baatin nëbbu ci doomu aadama yi rasaaxu ñëwaat nekk loo xam ne lii moom lum nekkul rek loolu dundatul dafa dee kon rasaaxu mooy siru xayaa xataa ñi weddi yàlla sax yàlla na leen jël leen duma leen ko xañ moo indi baatu rahmaanu rahim ahlu sóot am nañ ca sóot mooy ñi jàkkaarle yàlla ñi gëm ne yàlla am nañ di ko teg bët am na teg bët ci xol teg bët ci ruux teg bët ci yëgin teg bët ci lii la yàlla sariya mooy lii la yàlla ne defal ko ngay koy def demal nga jaamu ma nga nangu ko jaamu yow kay dafa mel ni yaa ngi gis yàlla moo tax ñu ne yàlla mu ne pour nga jaamu ma dafay mel ni yaa ngi may gis nekkal mel ni yaa ngi may gis boo ma gisul nag man maa ngi lay gis waaye nag gisu xol bi moo gën a fës ci gisu bët bi mubasharatan ismullahi rasaaxu nee naa la xiifal bi mu ngi ci biir xam nga yàlla dafa xereñ moom du xamal dara ba pare bu doon doomu aadama mën na loolu xamal nit ki ba pare xiifal ko waaye moom yàlla comme sàkk na nit ki di ko xiifal wala di ko xeeñ warsugal du ko def moo tax boo demoon ci bitig ba dama koy joxe misaal toujours
Paul ak Saint-Paul ñoom ñu xam 10 000 ñuy jaayee saako ceeb 10 000 wala 15 000 ñoom bu ñu indee rek ñu jaay leen yow miy julli di julli ci jàkk ji heure bu ne boo indiwu doo yóbbu saako ceeb de kon nag ismullahi rasaq ak ismullahi rahman ñëpp ci yem fa kullu mawjud lépp lu fi am lahu risku ku fi yàlla indi rek am nga sa warsagu bopp fa kullu mawjudin lahu risqun muqaddar kenn ku ne am na lu yàlla xatta dagg ko def ko numéro ne lii mooy warsagu diw keroog bu mu juddoo booba muy dee wallahi bu ca 15 manqué waaja du dee xanaa da koy faju tëdd waaye du dee wa ajal muhaddad koo fi gis tamit yàlla nee na bés sàngam lay dee moo tax wala fi dañ koy léebu te wax nañ dëgg yàlla bind ci téeméeri at di rey ci ñaar fukk wala fanweer du ko def diggal diwooma liggéey ak diwooma nangam yooyu yëpp aada la fekk nañ ko fi bul weddi waaye nag aji def ji daan mooy yàlla comme ni muy warsagalee ñëpp kon rasaaku kon moo yore mu xayumaatil xayaa li tax nit ki di dund mu ngi ci ismullahi rasaax li tax nit ki di dund mu ngi ci ismullahi xayi boo jëlee allahu jël xayi jël rasaax jël xayumu jël nooru maa ngi léeg-léeg dañ koy def ba mu nekk 909 bu waaye lu ne nga ciy def lu ne wala 949 949 boobu lu ne la ci nit ñi def lu ci la ci mag ñi daan def mu ngi mel ni sa cër yi rek cër yi benn bu ne dafa am lu tax mu jóg loxo bi dafa am lu taxoon mu jóg tànk bi am lu tax mu jóg bët bi noonu ji nga bët bi ci laa doon liir léegi téer bi nopp yi mooy dégg yooyu yëpp ci warsagu yàlla wi la moo tax yàlla def na salaatu yi ma gën a bugg maa ngi bi ma njëkkee ci li ma yàlla doon jox mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman man damay def salaatu unsiye ba mu jeex ma teg te ne ko salaatan tarsuqna biha maabatan xaasatan xaalisatan fiika wa fi habibika mahmud sayyidina muhammad rasulullahi baax na rasulullah baax na salaatu boobu moo njëkk sama salaatu ma ñaareel ba ma ne salaatan tufiidu bi alena waabilal amwali wal arsaq maa ngi julli ci yonent bi julli koo xam ne te julli unsi yow bu pare nag ma bëbbalal ay waamee xaalis ak waamee warsak loolu laa wax foofu allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman salatan tufiidu biha alayna waabilal amwali wal arsaqi min al asali ila labat ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp ñu ngi leen naa dénkati ismullahi rasaq yoon wi nag damay wax ne yoonu imaamu Xasaali mooy mu ne boo ne yaa rasaqu baax na boo ne yaa latifu baax na boo ne yaa wahaabu baax na boo ne yaa karimu baax na boo ne yaa xaniyu baax na boo ne yaa mox ni yooyu mooy turu xaalis xam nga mag ñi boo demee ci téere bi ñox man ba usulu hikma waa ji ñu ne ko fa génnee na ko fa wahaabu karimu soo tawli fattaahu rasaaku kaafi xaniyu mu nëbbu mux nii nëbbu wahaabu taxawaayu waajidu ndax ñoom ñëpp 14 lañ su ko def waaye imaam Xasaali daf ne pour ngay siikar am ismullahi laxsan ci turu mu mën a doon waaw ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziyaare ñëpp ñu ngi bala àq ñëpp baal nañ àq ñëpp léegi nag li ñu leen wax rek ci ismullahi rasaq li ma mi dafa bëri tey nag ñu ngi ciy joxe lañ joxe woon mooy 2000 mooy 1232 boo ko defee ñaari yoon rek mu jox la 2464 seen soppe seen xarit al imam Mouhamed Jim Lo yal na yàlla def barke tur wi nag képp ko jàpp yàlla dana la jox ci warsak loo xam ne sa xel sax mënu ko ni yonent bi waxoon maa la aynu raat bët mësu ko gis wala usnun samiat nopp mësul ko dégg wala xatra ala balil ahad te xel mësu ko xalaat ne yàlla lim denc ci turam wii koo fi gis mu yore million fii la ko warsagale ku yore milliard fii la jaar ku yore kër yu rafet fii la jaar ku yore oto yu rafet fii la jaar
ku yore doom yu rafet doom yu am warsak doom yu am xam-xam yëpp ci ismullahi rasaqu la